xasida gi mujj way ci géej gi xasida gi mujj way ci këram da nga naan ma xamitu man yaxsimu nii min ad-darar ndax moom la tàggoo ci guddi gi waaye gi mujj way ci géej gi mooy wal xat karam na waaye waxin wi daw na yaram koo xam ne sun borom mënatu koo dékku nag da ko yërëm yonent bi itam la nga amitu ci dikk na sa borom nee na nangu na sa ñaan liggéey bi jeex na li ñu digg woon lépp def nga ko lim bi digg woon lépp dal nga ko nee na mën ngaa waaj te boobu ba ñi koy garde quartier gi yëggaguñ ne war naa dem sëriñ bi xëy di defari bagage am di manqué bagage ñu di ko ree lool ndax ku ne ci loxo ba noppi xëy di defar say bagage léegi li jaaxal nee na maa ngi leen di ree ñoom it ñu may ree nee na parce que si rek bëccëg rek benn télégramme ñëw daal kilifa ga nee na am na bateau bu fiy jóge tey bu mu fi bàyyi kooku lu xat-xat nañ dajale bagage bi dugalal ko ci waaye buñ ko fi bàyyi gaal googu mu indi si nga xam ne dafa mujj sax tubaab bi ñoom ñëpp ànd di ko jëlal bagage yi lañ ci mën a jël ñu jël ko dugal ci gaal la ca des fa xanaa bi ñëwee ba njëriñ daroo sëñ Moodu wut ndaw yabal ko mu dem jëli ko te loolu rek ay wago la li man di bari na lool waaye li nga xam ne ku ñu wax abi bi jëng la sëñ Moodu sa yabal sëñ bi da ko ne Modou Moustapha tànnal ma ko am kàttan te am xel te amu fit mu dem fa ma doon liggéeyee la yonent bi la fa des ma indil ma ko ndax bëgguma mu des fa si mu di tànn ñett indi ko ne ko ñett ñii de li nga wax lépp daje ma xool leen xool daan ma laaj sama borom la ne Habib mii la sama borom Habib ne ko man de Mbàkke li nga wax lépp daje na ci man waaye lenn rek ma ci jaaxal mu ne damaa diggut benn làng te wutu wolof dara diggum ko te foofee ñi jëm xam naa ne làkk yu bari am na fa te mënuma ci wax dara waaye fii moom mi ngi fi xel maa ngi fi lépp ngi fi mu ne ko ŋaal mu nga mu ne tëf ci gi ji da ko demal lañu làkk rek da nga ko mën a teg da nga ko xam Habib Dieng bi mu demee ba dee si nee na 33 langues doon naa ko wax te bi mu egsee ba exploité ba jox ko loxo xamatu ci dara